mboolem murid yi delsi na di sant yàlla rabbana moom ki nu wàcce àdduna jébbal nu Seexu Saaliw mboolem murid yi delsi na di sant yàlla rabbana moom ki ñu wàcce àdduna jébbal nu Seexu Saaliw bismi ilaahiyal mu'in ci laay dale samay waxiin ci laay dale samay jëfiin ak barke Seexu Saaliw ñun sant yàlla war na noo moom ki nu bindu boole nu ci giiru bànni aadama booleeti noog Seex Saaliw jàppandi woon na sun boroom mu def ma mbaa mu am boroom may root di jaaye paan juróom te duñ ma jox Seex Saaliw mbaate mu def ma ëggaleem gu rëy rëy gu deesiyem guy sëf xorom fii ba mbuleem di teggi Seexu Saaliw ma sant yàlla mi hakiim moom ki ñu def ci yërmandeem ci xeetu Mustafal Karim xaritu baayub Saaliw alfu salaatin wa salaam alayhi bil aalil kiraam li feek murid ya nekk ndaam di sopp Seexu Saaliw manoon na ma def nasaraan ma weddi mbooleem alxuraan mbaate yahuud may jabaraan te kon ma réere Saaliw amitu shukran laa yarim lillaahi rabbi alxalim moom ki ñu jox Seyxul Xadim mu boole noog Seex Saaliw manoon na ma doonub jullit te duma jëf-jëfi jullit sàkkaa di ànd ki jullit yu sopp Seexu Saaliw ma dellu sant Seyxuna Ahmadu Bamba jàddina moom ki nu fa bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu alal haadil amin sayyidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man ixtafa bi asarim ila yawmi ddin mbokki jullit yi mbokki talibe yi ñoo ngi amaat mbégte bu baax a baax di sant yàlla bu baax di santat Serigne Touba bu wér a wér di leen wan rek lenn ci xeeti liggéey yi nga xam ni bokk na ci yi nga xam ni ñun waa kër Serigne Saliou dañ koy faral di taxawoo waru gar la nag ci taalibe bu nekk mu xam la ko war cib sëriñam dina jéem a doxe Serigne Touba dafa wax ni waqi di xawaa ija loxo maas xista bil basli wal xidmati mastataxta dafa wax ni loo man ci faj soxla sëriñ bi dee ko def li fi yëg ngay dund moo xam da ngay joxe dara wala nga di ko liggéeyal kem sa man-man nag waxuñu la nim la neexe waaye ni nga ko mane dee ko defal te xam ne loo ko defal yàlla dana ko nangul ba noppi fulaatal la ko delloo la ko loolu moo waral ba ñun ñi nga xam ne Serigne Saliou moo ñu yaral boppam biñ génnee nit ñi xeemeem gu ñu xeemeem sunu doxin moo tax ñu tàppoo ñu ànd ak ñun ni kenn du leen ëppale ci Serigne Saliou bokk na ci lii yi comme leen ko waxee woon yi nga xam ne dañ koy def mooy daara ji lañ nekkoon xam nañ la fay ittee bokk na ci jamonoy nawet bii ci tolluwaay bii ñu toll lu mel ni ay saabu ngir nit daa mënta ñàkk set te lay jàppandal setam mooy ay saabu at mu ne ñu koy dajale comme ni ñu leen ko yëgale woon séq koog donga yi ak soppi yi ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew ñu dajale lépp biñ ko dajalee nag fii moom koo gis rek li nga xam ni mooy fi ñuy waajee nag ci ndakaaru mooy kër Sëriñ Tuubaa gi nekk ndakaaru ñu wàcc sunuy biis wàcc sunuy oto yu ndaw sol sunuy yére yu rafet xam ne kuy jàkkaarloo ëkkub sëriñam daa am melokaan woo war a melokaan woowu nag jàpp naa ne ku gis ñii niñ toogee ak niñ waajee ak ni ñuy doxee di nga xam ne Sëriñ Modou maanaam am nañ ci mbégteem sëriñ bi
fii nag gis nga mooy fi ñuy départ nii ngir dugg ci bis yi ngir war a jawale Touba nag buñ demee ngir war a dajeeg sëriñ si sëriñ Modou melokaan bi yow mi nga xam ni ko jige woon sëriñ bi nga lan la lay fàttali. waaw sëñ Abdou defe naa fi ñu doon waaji jëm ci Ndakaaru sax day mel ni fii moom kër sëriñ Saliou gi la mooy bi ñu yegsee di dugg ci biir kër sëriñ Saliou kër gi nga xam ne bu ñu naan Touba dañuy wax ne fii mooy xolub Touba ndax mooy fi nga xam ne fi la sëriñ Touba doon liggéeyale boroomam ci xasida gi ñuy wax Matlabul Fawzayni te ñu miin bu baax a baax nettali yi nga xam ne sëriñ Saliou doon na ko ci nettali di wax ne fi la bindee xasida Matlabul Fawzayni ba gaynde googu doon dàq mbaam àll moomu mu ñëw làqatu ci sëriñ Touba te gaynde gi taxaw te soppiwul dara ci ni sëriñ Touba doon binde loolu nag mu bokk ci jagleel yi sunu borom jagleel sëriñ Saliou muy xew-xew bu rëy boobu nga xam ne benn ñaareelu ko ci Touba mu xewee ci biir yàlla dogal mu bokk ci kër sëriñ Saliou Mbacké kon mu bokk ci jagle yi ko sëriñ Touba jagleel lii nag day wane ne nit ci boppam lim gën a bëgg muy boppam ak alalam lim gën a bëgg lam gën a bëgg rek moo ko koy jaral kon gis nga nit ñi dagg nañ seenu jot faf seen alal wuti seenu sëriñ kon loolu day wane ne li sëriñ Modou Aminta waxoon ne al muridu man laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay'un mu tekkee ko ne ab taalibe day mooy koo xam ne bu la man laa yamliku shay'an mooy murit amul dara mooy boo yoree loo xam ne sëñ bi soxla na ko moomatoo ko moomoo sa bopp mooy sa jëmm bu ko sëñ bi soxlaa moomatoo sa bopp amatoo sa jot sa temps moom moomatoo ko su fekkee sëñ bi soxla na sa temps sa alal moomatoo ko su fekkee ne sëñ bi soxla na sa alal képp koo xam ne nee na yaa ngi doxee noonu nee na yow yaay am murit nee na képp koo xam ne doxee woon noonu nag da nga koo tuddoo rek noonu la ko si mu amit daan faral di waxee kon ñii kon wane nañu ne ñoom kat li nga xam ne moom la ñu woote woo muy ak murit liñ gën a fonk muy seen bopp di seen jëmm di seen jot di seen temps jël nañ ko jagleel ko Serigne Saliou ngir dagg nañ seen soxla yëpp te ñi daan jaay ñi daan def seen commerce tey tëj nañ seen i bitig ñi daan liggéey tëj nañ seen liggéeyukaay ñëpp ànd fas yéene liggéey li Serigne Touba ca Xelkom waaye tamit boole koog yóbbaale nag seen i ay alal te loolu du lu tuuti ci ñoom loo xam ne gisuñ ci dara ndax wóor na leen ne seen digganteeg sëriñ bi leen war ci ñoom ëpp na loolu fuuf kon waajtaay wi nga xam ne waaja nañ ko jëlee ko Ndakaaru ba indi ko Touba yegg si ci nag wàcc ci biir kër Serigne Saliou gi nga xam ne nag mooy fi nga xam ne mooy dëgg Touba di digg Touba kon loolu tamit tawfeex la joo xam ne sunu kii la waaye ni nga waxee nga xam ne bu ñuy dem dañuy yóbbaale loo xam ne ñun ñi nekkoon ci daara ji xam nañ bu ñu fa masaan a fekk na muy demee ci ñun bu ñu nit masaan a ñëw indil ñu biscuit ni muy toll ci ñun bu ñu nit masaan a indil ceeb ni muy toll ci ñun bu ñu nit masaan a indil saabu mbaa yu ñu demee ni muy toll ci ñun te ngeen xam ne sunu borom itam ni mu fonk ak set ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne an nasaafatu min al iman set ci gëm yàlla bokk Serigne Saliou ay dongaam duñu taq duñu tilim duñu salte moom dafa fonkoon ak cet ba moo tax kon lii rek war naa doy firnde ci ne Serigne Saliou ku fàggu woon ak set la koo xam ne ku fàggu woon du wér-gu-yaramu doomu aadama la ndax li góon a ñor bokk na ci wér-gu-yaram ñu bëri dañuy yéem dund bi nga xam ne Serigne Saliou dana ko jox donga ak yére yim leen solal waaye paj mi li mu daan yóbbu ci budget man am na diir boo xam ne yëgu naa ko ci xam naa ci lu baree bare kon Serigne Saliou yitteem ci donga yi rëy na kawe goo xamante ne bi lu mbir sew lu dara ndaw xamal ne Serigne Saliou doo ko daan yor di ko yoral donga yi den ko defal ñi nga xam ne nag ñoo xam loolu te jóge ci daara yi nag ñëw di fàgguwaat loolu di ko yóbbu daara yi kon ñoom daal day mel ni la ñuy wax jox nañ xalawa ka ko xam waaye tamit delloo nañ battu ba ca ndaa la kon sëñ bu liggéey bi daal li ñuy ñaan mooy mu gën di rëy di gën di yaatu te nekk lu sax te doomam ju baax ju tedd ji nga xam ne moo nekk ci bopp kër gi di ko liggéeyal ci ni ko Serigne Saliou daan defee ñu yàgg ko fee indi te yàgg ko fee fekk te di ko gën a mën ni ko Serigne Saliou daan ñaane sëñ Abdou. amiin ci barkeb Serigne Saliou sëñ Modou mooy comme ni nga ko waxee rek bu njëkkoon boo daan seet liggéey bi ay nit ñu néew ko daan yóbbu waaye nag xam nga liggéey bi daa laaji coono ndax boo gisee ci ni ngay jàkkaarloo liggéey bi dañ koy jënd xayma ko niñ koy séddalee jël ko yàpp ko ci oto wàcceel ko sëriñ bu nekk
boole kooku njàngum xasida daa laajub liggéey moo taxoon ñu ni kon ñun ñëpp nañ ci ànd di ko yóbbu. yàlla nag moom du digal nit ko lu dul loo xam ne njariñul boppam moo ci nekk wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. yàlla nee na lu ngeen def ngir yàlla rek ak man ma tax dinaa leen joxaat lu ko gën fopp Sëriñ Tuubaa wax na ko nee na waaye suma ak charte fii talafa li wacci ahtaaka jàllal xulafa saa boo xam ne bari nga looy joxe te jëmmam rek tax fokk mu wuutal la ci lu koy joxe nag buñ ko waxee day laaj joxe kattan joxe xel joxe am comme ñun ñoo tànn sëriñ bi ne ko jaayante nañoo ak yow àddina ak àllaaxira loo ñu digal ñu def ko sa jëmm ñu gënal sunu bopp kon boobaa dañoo amut tànn suñu bopp dañuy dox ci kaw tànnam lii nag mooy doon ak tànnam ndax moo doonoon kàggug Serigne Saliou ak njaboot tamit ci lañ yem nit ñi nga xam ne ak leeram mi ngi ci ñoom i tamit moom la ñuy safoo ndokk nag ba ñuy yàlla tànnalee kilifa yoo xam ne ku leen gis xam leen sëñ Modou fii ne moom daa mel ni moom Touba Xelkom gis nga booy dugg tableau bi dalay daal di wan ni la fii yoon yii mooy jëm Touba Xelkom jëm Daaru Salaam fii mooy Daaru Xuddoos jëm nangam bi ñuy wàj di dem nag sëriñ bi dañ ko woowoon moom mu taamoo ni nañ ko fekk Daarul Xuddoos mooy daara ji ngay njëkk jot ci Xelkom yaakaar naa liggéey bi ñu fay def ci Xelkom sax xame nañ lool waa Ndakaaru ak barab boobu foofu nag lañ dajeek nit ko sëriñ bu baax bi sëriñ bu tedd bi seen bëgg-bëgg bi ci gën a rëy mooy alxuraan ak xasida buñ ko jàngaatee rek ñoom duñ gisate ñun waaye jëmmi sëñ Saliou jëmmi sëñ Touba mooy nekkaat seen xel moo tax sëñ Seex moom nee na saa bu gisee ak ñun rek ak yokkute lay doon ci moom sëñ Modou moo tax yaakaar naa ko gis mbaar mii nga xam ne booy dugg ci kër sëñ bi moom ngay dajeel ñi ciy jàng alxuraan ak xasida day daal di teg ni bëggu sëriñ bi daal li ci jiitu woon mooy xam-xam nag moom koy yar xale nanga koo jàngal mooy wóolu nga li nga nekk ndax ñu baree bari toppale bu ñuy yar nit duñ ko nangoo jàngal xam-xam ndax nit ki bu xamee dana xam la koy jariñ fas yéene caa dox xam la koy lor xam ko fas yéene koo tettee moo tax sëriñ buy naxaate du bëgg aw ñooñam xam-xam sëñ Saliou sëñ Modou wuti nag sëriñ si lool. waaw moom de xam nga moom la gone ga waxoon rek bañ ko ne yéen doo ngay Serigne Saliou dafa mel ni Serigne Saliou képp ngeen def muy nit ñi ci des faaliwu leen mu ne ko demewul noonu dafa demee ni ki Serigne Saliou bu lay yar dalay xamal yàlla ba nga xam ko mu xamal la sa bopp xam nga nit ki nag bu xamee yàlla xam boppam day daal di ci lay silvisé ñu bari ñi naan dañu silvisé guñu maanaam xamuñu guñu civilisation mooy nga xam yàlla mi la bind xam sa bopp ne yow danga ko war a jaamu xam ni nga ko jaamu xam yaay kan kon Serigne Saliou du wane boppam du wane lennam dalay wan yàlla wan la sa bopp waaye boo xamee yàlla xam sa bopp rek daal di gis Serigne Saliou ndax daraam du génn yàlla daraam du génn ak nite daraam du génn yërmande daraam du génn njariñ te xam nga ne picc sax soo doon fàkk fenn di ko fa defal ndox bu la séenatee nga jëm fa mu naaw mu daal di naaw topp la kon yërmande ji nekkoon ci moom ak bëgg gi mu bëgg doomu aadama nga xam ne moom intention bi mu am ci nit ki mooy rek jariñ ko waaye xalaatul mukk jariñoo ak nit kon képp koo xam ne da ngay yar nit te bëgg koo jariñoo yow doo ko xamal boppam ndax su xamee boppam dina xam li mu war a def xam li mu war a bàyyi xam li mu war a gëm xam li mu war a tëggi Serigne Saliou nag bu la yar rek xamal na yàlla mii la ñu war a gëm moom la ñu war a jàmm yow mii tamit doomu aadama nga doo ab jaam doo mbaam lu ko defee nga xam sa bopp xam ne yow dangaa war a civiliser waaye soo boolee loolu lépp nag sa bopp Serigne Saliou dalay gënal sa bopp ndax dalay def ci yow loo mënul sa bopp loolu moo tax cofeel gi nga xam ne doo ngay am nañ ko Serigne Saliou ñu def ko ci bu ngeen gisee tamit fàgguteef yi muy fàggu mooy gis ngeen mbaar mu baax mii bu njëkk taali jàngu moom lañ daan am nga xam ne dañuy taxani lobb bu rëy jal ko fenn su guddi jotee ñu taal ko jël say matt yi teg ci muy tàkk doo ngay di jàng di ko wër bu Serigne Saliou ñëwee moom dafa fexe ba lii nii taalub jàngu dong la ko jàppe mooy que ne dong yi nañu nekk ci ker gu set mu taal ay làmp ba courant bi amagul sax ay solaire daan taal ay làmp yu leer yoo xam ne ni mu ko daan waxee kenn du amul lay ci wane ne dañ ma yóbbu ci daara te jàngaluñ ma yépp moyen yuy tax nga mën a xam rek Serigne Saliou def na ko indi na ay jàngalekat yu mën a jàngale ay ëllëgoo ko téere doo ko mënoo koo jeexal jot goo jàng da nga koy am bu baax a baax place boo jàng da nga koy am bu baax a baax guddi gi bu la neexee nga fanaanee jàng ndax lamp yi dañu fanaanee tàkk bu bët set bu doon taw doo tuxu bu doon naaju dala fekk kon kooku bëgg na ku muy jàngal nga xam bëgg na ku mu yor nga jariñ sa bopp jariñ say bokk jariñ sam réew kon fii mooy Daarul Xuddoos di daara ji nga xam ne boo jógee Touba wut jëm Xelkom moom ngay njëkk a jot jëm ju tedd ji nag ngi nii ñu jàkkaarlool sëñ Abdou Ndiaye muy Serigne Cheikh ibnu Serigne Saliou. jërëjëf sëñ Modou gis nga biñ ñëwee moom ci boppam moo ñu wax ni ñu
nañ dugal saabu yi ci kees gi ngay njëkk a jot mooy saabu yi ngeen gis mu nekk ci ron garab gi. jafe-jafe yi wataa tax waaye biñ ko waxee dañu woon diggante juróom-ñeenti waxtu ba fukki waxtu ak benn ngir jataay bu yaatu mooy gën waaye jafe-jafe oto ñu jàpp ba bi ñuy ñëw benn waxtu tegal na dara 1 heure et quelque moo tax ñu xaw a tardé waaye bi ñu ñëwee ñoom sëriñ bi ñuy xoolee tax li sëñ Tuubaa ne fa sayxu laa yuxaaliful Mustafa wa man naha amra murabbin fan tafaa moo nekk nii ndax dañ ni ëpp sëriñ mooy koo xam ni du wuuteeg yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam li mu daan digle lay digle li muy tere lay tere loolu la sëñ Tuubaa dond ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam loolu la sëñ Saliou dond ci sëriñ Tuubaa njabootam gii tamit moom lañ dond ci seen wayjur wi muy sëriñ Saliou Mbàkke nafaana allah bi barakaati gis nga biñ ñëwee li njëkk a wax mooy laaj ñu ñun ñaata nit lañ ak ñuñ àndal bañ koo sonal moo taxoon ma ne ko añ bi moom du ko jar xéewal yi du ko jar waaye ñoom li ñuy wute ci ñoom Serigne Touba nu ko raw ñoom la ñuy wute ci ñun Serigne Touba moo tax gis nga xéewal yu bakkane lañ faggu boole koog naan yu yéeme jox ñu ko dajeeg ñun ci kanam gu yaatu bàyyee ñoog suñu bopp ñoo wax a wax ba ne ko nañ ko ñaanal ndax waxtu wi jot na. li ma gën a yéem nag sëñ Modou ci jotaay bi mooy donga topp moroomam donga ni mu ko jafe woon ak jigéen ñi pas-pas biñ am ci yano bi dang-dangi bi ñëw bala ngay sant kenn dara mu defal ko boppam man de loolu yéemaat na ci sëñ Saliou yàlla xam na ni daara ji daaw bi ñu ko sëñ Seex joxee ñu bari nee nañ ma ñëw nañ ba dem te ñamuñu gerte gi waxuma la ak pëtam wala lakk kenn nit a ci ñëw tàggu ma ni ma damaa xalaatoon wut ci gerte gi lu ma barkeeloo ma ne ko loolu boo ko defee du tudd barke dalay xañ barke mu ni ma tuub naa ko bàyyi. gis nga sëñ Seex bi mu ñëwee dañoo déglu ñu leeral ko liggéey bi jébbal ko amaat fi tawfeex gu rëy rëy mooy forage bi mu fi doon gas comme di ngeen ko déglu dañoo dajeek muy door a bënn ma ne ko nag tey duñ la jàmbati itti waaye dañoo ñëw ngir sant ñaan nañ la yëg nañu yokk moo tax tey dañuy ñëw sant te comme yàlla moo digge ci sant gi ndolleen xam nañ ni moom mii tamit ku ko sant danaa la sababu ak ndolleen moo tax mu jagleel ñu ñaanu xaas goo xam ni dane comme forage baa ngi door a bënn ñu dajeek moom ca ndox moom ma lay wut ñaanal ñu ci ñaanu xaas ñaan googu tam bu soobee yàlla ñëpp danañ ko jariñoo xam naa kon dañ leen di digtal kaddu yi nga xam ni jokkalante nañ ko moom ak kaddu yi nga xam ni delloo nañu ko ñun suñu bopp jébbal nañ ko tamit liggéey bi ñi koy def te nekk bitim réew seeni numéro daanaka ñoo ciy gën a itteel mujjantal gi ñeneen ñi ci def te tudduma leen dinaa leen jot li bañ gën koo xam waaye ñoom ñëpp daal li am mooy seeni numéro danañ ko jot ñi ci réew mi nag comme ñi ngi fiy jonjoog moom saa su nekk ñun moom suñ kumpa dañ na waaye ñi ci biir ngir yaatal leen fa ñuy nekk seen liggéey mën a gën a mën a yaatu moo waral loola kon nag sëñ Modou bu ko defee ñun ñëpp ñu déglu ko mbégte mi cant gi waxtaan yi ñaanalante yi ba noppi nag ñu ma dellu sant Seyxuna Ahmadu Bamba jàddina moom ki nu fàggul àjjana ba boole noo Seex Saaliw ci ngir yàlla te fas yéene bëgg bu ko defee moom ñaan maanaam nee na ñaan ngir ñuy ñaanal danañu ko defal ñun ñëpp ci bitéel ngir barkeeloo luñ ca fas rek am na moo gën ñun kenn ku nekk ko bëgg wax yitteem ak xataay bi nañ koy gën a noppal te bañ koo sant na bu baax nag teen buñ doon gas bi yàlla dimbali na ko ba ndox ma génn nee na tamit mu ngi sàkk ngeen ñaanal ko ci sant la ko ci tamit loolu moom da sunu war a war la lu waaye di def war nga ko jiital ci loolu mel na ne maa nga àjjana ngir liñ ma booleeg Saaliw saa xol bi tey ji sedd na sama rongo yi toq na
ci sama xel mi bi mana kaay sant Seexu Saaliw saa xol bi tey ji sedd na sama rongoñ yi toq na ci sama xel mi bi mana kaay sant Seexu Saaliw sant ko moo di sant buur yàlla mi xam ne mooy xafoor kon nag ñu jóg sant buur jaajëfa Seexu Saaliw sant ko sax de lottu na ca wóor na yàlla rabbana xanaa damay yéene tana jaajëfa Seexu Saaliw yaa rabbi dolli nuk cofeel ci moom ta dolli koy ngëneel te jàppandil ko lun jëfeel bi man samaawu Saaliw yaa rabbi dolli nuk cofeel ci moom ta dolli koy ngëneel te jàppandil ko lun jëfeel bi man samaawu Saaliw jullit yi maa ngi leen di woo murit yi maa ngi leen di woo àdduna bépp laa di woo ci sant Seexu Saaliw bismillahi rahmaani rahiim man la sëñ Omar Gaye maa ngi nekk Daaru Xuddoos Xelkom di ziar nag murid yi nga xam ne ñoo ñëwoon di ziar suñu Cheikh Saliou Mbacké te di ko ñaanal tamit yàlla yàggal ko suñu kanam lool te mu wér te li mu bëgg a liggéey suñu Tuubaa lépp mu liggéeyal ko ni mu ko bëggee ànd kook murid yëpp ci wàllu Cheikh Saliou Mbacké di sant bu baax nag murid yi nga xam ne ñoo nekk ci bitig yi te fàttewuñu dong yi nekk ci daara ji ba tey di sant bu baax seen taxawaay rafet na lool kontaan na ci ñoom ñuy dellu ñaan nag te xam ne fàttewuñu leen benn yoon di ñaan yàlla yokk xéwal yëpp guddal seen fan wér seen cër te ko léegi seen Tuubaa moom du ko rëcc moom ndax seen Tuubaa moom daa mën fii mën fële te boo ko liggéeyalee naaj bu tàng ma fay la guddi moom borom lépp la daal di sant bu baax nag seen taxawaay rafet na lool di jéeglu te di ñaan seen taxawaay yàgg lool te wér lépp seen Saaliw la rek lépp seen Saaliw la léegi dañuy sant rek suñu morom dong yi nga xam ne dañu fay nekkoon nag ba jógee fi ñoom dañoo jamono yi ñu jël si waat di liggéey laa seen Saaliw di ñëwaat daal di nemee ko daal yi loolu da see baax nemee ko waat dong yi nga xam ne ñoo fi nekk ba jamono yi léegi dañuy woon ne fàttewuñu daal waaye ñun fàttewuñu leen te loolu lépp liggéey Cheikh Saliou la rek ndax ñoom mën nañoo dem kon ne noonu rek bu ñu fay jaaraat waaye gàmmu seeg lépp dañ koy def di siyaare dongee ndaw yi yëpp léegi dañuy ñaanal nag yàlla yokk seen wërsëg def na ay médal Sëriñ Tuubaa rek ñu jëm si kanam sa kaw sa kanam rek Cheikh Saliou moom àdduna bi yëpp moo ko moom lépp dong yeeg mujj bu baax lu baax lépp soob yàlla. asalaamaaleykum gannaaw bañ leen nuyoo di sant yàlla bu baax si liggéey bi ngeen def di leen ñaanal nag ak yokkute te xam ne gis neen liggéey bi rafetlu ngeen ko loolu taxaw ngeen ci am ngeen ci positif gannaaw ba ngeen dikkee tey daaray Daaru Xuddoos fekk fi ki ñëpp yaakaar muy Serigne Cheikh Saliou Mbacké te mu nekkal fi jàmbaar ja ñun nag amul lenn luñ leen di wax loo xam ne ni comme dina sax si di leen ñaanal rek te gis nañ positif te gis nañ liggéey bi comme di leen ñaanal comme liggéey bi nii saa borom guddal seeni fan gën leen a yokk ba seytaane bañ cee dugg daal loolu di sant yàlla bu baax rek te xam ne lii moom gannaaw ñu ba ngeen di ndaw fi ngeen newoon te comme niñ mel ni ngeen meloon comme soo leen génne tamit war ngeen cee gën a taxaw bu baax te xam ne moom daara li ci nekk moom ñun ñii fi nekk gënuñu leen kaa xam waaw loolu laa moom booy soññi sa mbokki taalibe yi nga xam ne yéen ak ñoom yéen a bokkoon li ngeen doon dund te tey ñu génn tey nekk ci yéen loo leen di wax tey pour tey ñuy fàttaliku tey bërëb bi nga xam ne fi lañ jógee te liñ am lépp Serigne Saliou moo ko defal waaw loolu moom mooy di soññante rek
te xam ne moom Serigne Saliou moom comme yar rek soo génn comme yar rek comme yaral boppam soo génnee rek da nga wutee comme ñi si biti gi waaye ñi mu jot a yaru nag bañ génn moom bañ génnee gis nañ ko foo waay nekk wala soo fa nekk nitu àdduna yi soo fa toogee ñu ne doo fa nekk sax naan Serigne Saliou moo ma yar ñoom ñoo koy xool sa melukaan rek gis ko kon ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm Mame Mbaye Diom aousubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou ñu ngi fii présentement ci Daaru Xudoos ñëwoon indi saabu bi ñu jagleel sëñ Cheikh toujours di doole di sant sëñ bi rek ci liggéey bi ñu koy defal di ñaan yàlla suñu borom dimbali ñu taxawoon ci ba ñu sax ci barke sëñ Saliou di soññ sama bopp ak sama mbokk jigéen ñi yëpp ñu gën a góorgóorlu ndax lii rek dafa neex liggéey ci keppaaru sëñ Saliou amul leneen lu ko gën a kawe booleeg sama cant ak cantu soxna yëpp ak góor yàlla yi ñuy àndal yëpp di rafetlu liggéey bi bu baax a baax yàgg nañ koy def mais toujours day gën a yéeme daal dañuy gën a am yëg-yëg boo xam ne day kawe suñu njot di ñaanal sama bopp di ñaanal sama mbokk soxna yi ñu gën a góorgóorlu rek xam ne liggéey bu sell la liggéey bu kawe la gën a góorgóorlu yokk pas-pas bi suñu borom dimbali ñu bañ ci sax ci barke Serigne Saliou Mbacké di sant di ziyaar suñu mbokku taalibe yi ci teg seen loxo ak ñi nekk bitim réew yëpp xam ne dañ leen fi nekkal rek waaye ñun ñëpp benn leen ci waar bi jërëjëfati Serigne Saliou doo laaj kenn dëgg la sëñ Cheikh yomb na su fekkee da nga bëgg Serigne Saliou yombul ci nga am lii parce que lii man dama koy wax toujours daf ñoo jomb damay exhorter sama bopp toujours ak sama mbokk soxna yi ñoo xam ne liggéey bii ku la ci dugal rek amuloo koyam ñu gën a góorgóorlu xam ne waar wi yaatu na lool mais am na fenn fu gën a am importance nga xam ne war nga cee rey sa bopp war nga cee xotti sa tànku tubéy war sa tànku tubéy mooy liggéey Serigne Saliou ci daaraam yi ndax amul leneen lu dul daaraam yi dama koy wax ci yoon bi ci benn ma ne ñun Serigne Saliou daf ñoo jagleel loo xam ne ñun sax xamuñu ko ndax keppaaram gii da cee sonn lool kum ci xajal nag ba yóbboo nga xam ne am nga tawféex fii am tawféex fële di leen soññ bu baax ñu téye li ñu yor xam ne wurusu ngalam la jéggi na ko sax mais gannaaw moom moo gën a kawe ci yi ñuy laaj lu weesoo jamaa wurusu ngalam la ñu ngi ko gën a téye gën koo fonk gën cee soññ suñu mbokk yi ku nekk fi nga nekk gox gi nga nekk dëkkandoo bi nga am na nga ko woo ci liggéey bi ndax liggéeyu àdduna la ak àllaaxira delloo sant suñu sang bu tedd bi Serigne Saliou Mbacké di ñaanal yàlla sëñ Cheikh mi nga xam ne moom lañ ñëw siyaar ni indil ko liggéey bi yàlla yàggal ko suñu kanam wéral ko ci barke Serigne Saliou Mbacké jërëjëf. jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou Serigne Cheikh mu Serigne Saliou yàlla na fi yàgg te wér ñoo ngi ko koy ñaanal bu baax Mbacké danoo kontaan ci bis bi lool bi nu yàlla boole ci njabootu Serigne Saliou ñu ngi ci sant bu baax a baax di sant ñëpp daal kontaan nañ bu baax a baax di sant jëriñ soxna May ak soxna yi mu àndal ñëpp ñoo ngi leen di sant bu baax a baax kontaan nañ bu baax a baax ndax ñun ku ñuy xëcc ci yoon bu liggéeyal Serigne Saliou rek amuñu lu di la sant ndax ñun amuñu ku dul Serigne Saliou kon nag ñoo ngi koy ñaanal yàlla yokki leeram taas ñu ci barkeem te njaboot gi mu fi bàyyi yàlla teg loxo ci ñoom ba yéene ji mu amoon ci yoonu Sëñ Tuubaa bi njabootam gi eggaleel ko ñoo ngi leen